salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk Tafassine Ngothie TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen balaq di leen balaq di leen ziare fi ngeen mën di toll di ziare it ñi nga xam ne tey jii dañoo ñëwoon fii ci daara ji maanaam ngir xew-xew bi fi amoon te moo doon ñaanal fàttaliku bis bi nga xam ne mooy Serigne Mbacke Soxna Lo yal na yàlla dooli leeram moom la fi jóge woon ci ñaan googu ci bis boobee it yàlla defal ñu tawféex bu mag ñu daje fekk koo xam ne xëy na ñëpp xam nañ ko buñ jaaru ci turit buñ ko gisee daañ ko xam mu ñëw fi muy kuy def liggéey boo xam ne liggéey bu am solo liggéey bu mucc ayib waaye liggéey boo xam ne liggéeyal diine mu gën koo xam ci albadru muy koo xam ne fu la gis nañ ko fa mu jàppale alxuraan téye alxuraan di jëfal ngir alxuraan kon ba lay ñëw ci waxtaan dañ koy bàyyi rek mun yooyu sëriñ bi ñu ngi lay siyaare. ñu ngi delloo siyaar bu baax a baax salaamaaleykum auzu kalimatillahi tammat min sharri ma xalaq wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammad wa sallama tasliman ñu ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan yëpp di siyaare bu baax a baax di bég bu baax a baax ci sunu nekk fii ci Bergamo di sant yàlla bu baax a baax ñu ngi leen di fay alhamdulilah. jërëjëf ñu ngi lay fay di wax it nag xëy na am nañ ci moom lu jafe nag ndax toog waxtaan ak moom xëy na nit la koo xam ne bariwul luñ koy gis mu koy def waaye ñu ñoo ko sàkku ci moom rek ndax nit ki nag bu fekkee day liggéeyal alxuraan da nga yaakaar ne fa bëgg-bëggam nekk rek fa ngay sàkkoo ci moom waxtaan moo tax ñu sàkku ci moom donte la du bari it ay minutes yu ndaw rek waaye sëriñ bi biñ la nuyoo ba léegi ñu doon laaj ba lu ñu dugg ci waxtaan wi gis nañ la barki démb ca France ci Tour d'Eiffel nga fay tareloo ay nit alxuraan tey ji ñu gis la fii ci Italie maanaam solo si yoon wi ak lu waral yoon wi. waaw comme niñ ko ñu ngi kontaan bu baax a baax ci laaj bi solo si yoon si nag mooy benn yéene bi ñu yàgg am rek mooy jamono ju nekk ñuy soññu nit ñi ci alxuraanul karim noonu lañ ko defee Sénégal bërëb yu nekk ñu taxaw fa ngir xool fa nemmeeku fa ñooñ alxuraanul karim ngir tariloo leen alxuraan ngir mu nekk ab soññee ci ña fa nekk ci noonu nag lañ xalaatee ni faaw ñu yaatal liggéey bi ndax bari na ñoo xam ne mokkale woon nañ alxuraan fa Sénégal ñëw fii nekk ci métier bari ci ñoo xam ne nag topp nañ métier ma ba fëtt lu bari ci alxuraanu karim ñu ne kon buñ fi ñëwee segam vidéo yàlla def na dina jàll fu baree bari suñ leen tariloowee alxuraan ñi nga xam ne mokkale woon nañ alxuraan Sénégal ñëw fii di liggéey ñu gis si ñoo xam ne kat buñ taree mokkal nañ dana doon ab soññee ci ñi nga xamante ni mokkale woon nañ ko fa ñëw fii xaw a sàggan ba fëtt ci lu bari ba mu gaaw daal di gaaw dabaatal la nga xam ne rëccoon na ko ci àlliwoo ji loolu képp moo ñu fi indi tey macha allah. jërëjëf ñu gis ne it ci Paris ak ci Italie yëpp da ngay laaj aw nit ñuy tontu di tari. waaye ñëw na gis ne nag am nañ lu bees luñ gis ci daara ji. mooy bi nga ñëwee fii yow mi daan laaj yow la gone yi laaj. ngay tari. loolu it xam naa dana dolli mbégte. ci ñi nga xam ne maanaam ñu daal saytoo. ñëw fekk yow mi ñu waroon a saytu ndax mokkal nañ ñoon ñu wëlbati ko yow di la saytu yow. loolu it yaanam ci muy produit boo xam ne dafa maanaam liggéey boo xam ne dafa génne ci daara ji. kon mu mel ne alxuraan ak fu mën di nekk ak fu waay mën di nekk. boo ko fa jàppee rek mën nga caa am la nga ci bëgg a am. tey journée bi nga xam ne moom nga def ci fii maanaam. ca alxuraan tax laa jóg nga ñëw fekk alxuraan gàttandu na alxuraan dalal la. wëlbati ko ñooñ alxuraan laaj la alxuraan yow miy laaje. boobaa lu mu la def. waaw moom kay dama yokkaat ñu ab soññ rek. ndax it dëgg la jamono ju nekk daanaka ñun lañ daan gis ñuy laaj waaye tey damaa ñëw waa Bergamo moom nee naa leen yéen laa njëkk a ñëw di leen laaj fan ngeen wëlbatiku di ma ñaat waaye tawfeex gu rëy la rek ñu gis ni lañ ñu laajoon fekk na mu jàppandi ci dënn yi te mënoon nañ ñoo laajit mu doon loo xam ne jàppandiwu fi te boobaa tamit dañuy yokk rek ak soññ ndax alxuraan moom kenn peegu ko dañ ciy nab nabi rek te it kenn koo mën a doon ak koo mën a doon ak foo mën a nekk muy sëriñ bi muy donga bi muy jàngalekat bi ñoom ñëpp dañoo war di nafar alxuraanu karim ndax alxuraan moom daa mel noo xam ni képp ku ko sàgganee nafar mu daal la fii bàyyi kon nag képp ko bëgg a téye rek faaw wax dëgg fa yàlla nga koy nafar biñ ñëwee tamit ñu laaj ñu am nañ ci mbégte lool donte ni bëri woon nañ ci kersa tey tiitoon nañ ni xale yëpp di tiitee ndax bëri na ñoo xam ne mokkal nañ alxuraan waaye buñ leen naree laaj rek ca saasa dañuy tiit ndax alxuraanu karim moo diisee noonu waaye ñuy soñ ñëpp ci nafar biñ fi ñëwee tamit nit ñu accueillir kontaan nañ ci lool ñëw fekk boo fi ñëwee da ngay mel ni xam nga ay jullit moom fu ñu nekk rek da ngay yëg ni fii ay jullit ñoo fi nekk ñëw jàng alxuraanu karim julli ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam pare waxtaan soññante pare di zikrullah loolu moom nekk loo xam ne sedd na suñu xol lool te it lii dong moo nekkoon yitte ji mooy jamono ju nekk fu jullit mën a nekk ak lu mu ruqe mu nekk fa ci ak mbaax ba ñëmu dëkkal gis mbaax googu ñëw roy ko ci mbaax googu loolu kese la. jërëjëf ak alxuraan li mu àndal lépp li mu yore lépp ci koom yoo xam ne mën naa defar doomu aadama ci wàllu addunaam ci wàllu alaxiraam ñu gis ne saa boo xëyee suba ba ngoon yaa ngi ci ba bokk ci génn bitim réew nga xam ne génn bitim réew am na lu mu laaj ay moyens paas
visa ak yooyu yëpp te muy koom moo xam dafa war a ànd ak nit ñu gis ne maanaam xëy na yow doo tàngal doo laaj amoo soxla ci dara gis nañ sax ne am na ñoo xam ne jox nañ la dara nga delloo ko wala boo ko delloo wut nga ne defal leen ma ko ci barab sàngam loolu yëpp nga bëgg koo booleeg nag maanaam saa buñ la gisee ñu xëy na yaa nga ca nanga ne woon naka ngay mën a fàggandikoo jumtukaay yooyu nga xam ne moom ngay àndal lu ci mel ne ba mën a ñëw ci bitim réew di toppatoo tarikati alxuraan yi te yow maanaam kenn du la jox dara waaw maanaam dafa am loo xam ne dama koo gëm muy lu wér loo xam ne sama diggante sama borom rek ñoo ci doy seede képp ku ne alxuraan ngay liggéeyal te muy dëgg ci yow mu doon lu wér ci sa biir xol te yéene ji sell la lay taxaw moom loolu sunu borom la du leneen doomu aadama yi xam naa ne mën nañoo am yéene waaye ngir des di la taxaw jamono ju nekk loolu moom mënut a nekk ci ñoom ndax dañ fiy nekk tey bu subaa ñuy dem waaye yàlla sunu borom moom mooy koo xam ne dafiy nekk jamono ju nekk ndax lislaam ji gis nañ ni amul woon fond bu ko taxawal maanaam dooni lii lañ am ba taxawal lislaam waaye ay pas-pas rek ñoo ko taxawaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit da daan jub xare woo saxaaba yi acca bisimilah dañoo war a def nangam bu ko defee kenn ku nekk def yéeneem ñu daal di doxal loolee li taxawal lool nag mooy ab pas-pas lii may def nag pas-pas la ci man ndax lu ma gëm la ci tasaare alxuraanu karim fépp ci àdduna bi te it damaa jàpp ni li feeg yéene ji mi ngi sell li feeg yéene ji mi ngi sell yàlla dana la booleeg ay jaam yoo xamante ni danañ yëg la nga yëg ci mbir mi bañ ànd ci ak yow ndax jomm nañ sax di taxaw di laaj naan dañoo soxla nangam lu jëm ci sunuy bopp wala boog lu jëm ci jumtukaay yi ñu liggéeyalee yàlla fi mu toll nii bi ñuy ñëw fii tamit amul kenn koo xam ne taxaw nañ ni la dañoo bëgg a dem fii ak nangam ak nangam bi ñu ñëwee tamit amul kenn ku ñu sàkku dara waaye li ñu bëgg rek mooy feeñal alxuraan te jamono ju nekk ci loolu la ñu nekk damaa gëm ni nag li feek yéene ji soppeekuwut incha allahu rabbi yàlla dinañu taxaw te ñu ngi ñaan yàlla bu yéene ji soppeeku loolu dong la maanaam yàlla daal lañ ciy wéeru ci jamono ju nekk di ko laaj ndimbal di ko sàkku di am yéene dox jëm ca bu ñu amee yéene daal dañuy dox jëm ca luñ ca yàlla fekkee rek ñu xam ni loolu la ñu fekkee macha allah mu mat a wéeru ndax man yatawakkal ala llahi fa huwa hasbuhu kon wóoru ci yàlla rek moo mën a jël day di mën naa ni yàlla mooy lore yàlla mooy joxe alhamdulilah adduna fa wa darru min arrahmani laysa min assudaani wal bidaani kon yàlla moom nga wóolu moo jara wóolu mu lay jox waaye nag dañu toll ci jamono ji ñuy dund it sëñ Badr Al Badr mooy lu baax lu ñëw ko jëmbat ba mu naat bu naatee dana am lu ca dugg lu ca bokkut mel na tool bi da nga ci gis xaaxam da nga ci gis dégg nga maanaam ñuy dagg ñuy matt mu mel ne liggéey bi ngay def bu jëkk kenn xamu ko woon waaye léegi bañ gisee ne xam ne léegi maanaam am nañu yaakaar ne dara ñor na ci wala dara génn na ci ndax du jar tiitit am na ñoo xam ne ña nga ca gannaaw de ñoom it ñuy wax mag ñi wax ne naan bu ñii di gàmmu ñi ngay ras dem am na ñu ne ca ginnaaw ñoo xam ne di wuyoo sawtur xëy na wala di jéem a def li ñuy wax naan dañuy laaj ay fonds ak yow naan dañ la koy dimbale leeralal tey ne maanaam yow kat laajaloo kenn te laajoo dara waaw moom li may faral di wax rek mooy ñun moom amuñu kees amuñu xaalis bu ñuy dajale ngir di xaar dara moom daal liggéey bi lu leer la te mi ngi ci internet bi jamono ju nekk daal saa yu ñu gisee foo xam ne matees na faa liggéeyal yàlla danañ woo ñi nga xam ne bokk nañoo ak ñun pas-pas ci liggéeyal yàlla jaaree ko ci daara ni leen liggéey bii lañ bëggoon a taxawal ngir daara mu doon vidéo boo xam bu leer la danañ ca joxe ay numéro yoo xam tamit lu ca waay def danañ ko def ci daara te alhamdulilahi rabbil alamin boobu ba tey ñu ngi gis ni liggéey bu ñu yëkkati ci daara nit ñi dinañ ci taxaw ci nu mu gën a gaaw daanaka duñ ko dajale sax semaine yàlla mu daal di mat ñu daal dugal foofu amuñu nag comme kees boo xam dañuy dajale di xaar naan ay lii wala boog albadri lañu war a jàppale fii albadri moom bàyyi leen koo ki tax muy liggéey day am ñoo xam ne ay kilifa yoo xam seen saa dañ may invité waaw dafa am kilifa gu la soxla lu may doyee ñu ni kat daf laa bëgg a sant gërëm la ci liggéey bi ngay liggéey dama naan la déedéet loolu du ko jar ndax moom taxul ma koy liggéey moo tax yàllaa tax ma koy liggéey te man bir na ma ni mi ngi gis li may liggéey te it alxuraan képp ku ko ni dann jàpp ko rek te bàyyi woo ko moom loo ciy rëccu amoo ko ci àdduna ak alaaxira kon daal amuñu kenn ku ñuy demande nan ko laajal ñu dara amuñu fenn fu ñuy jaarale leen moom daal am nañ compte TikTok am nañ bu Facebook am nañ bu Instagram lépp lu ñu bëgg a liggéeyal yàlla fa lañ koy jaaralee ku gis vidéo yooyu nag te am ci yéene liggéeyal yàlla xamal ni numéro yeen ca def mooy yoonu liggéeyal yàlla ba loo ci def ñu liggéeyal la ci yàlla te yàlla rek mooy sama seede sama diggante ak nit ñi nga xam ne ñoom laay jëflanteel ci wàllu woowu jërëjëf ci kàddu yi jërëjëf kàddu yi rafet na tabarakallah yow kàddu yi it jaar na yoon am na solo li taxoon ñu doon la danal it gis nañ ko alhamdulilah gis nañ ci yow alxuraan loolu weesoo gis nañ ci yow it ak yarute ak maanute waaye nag li ñu gën a apprécier ci liñ gis ci yow mooy ak doylu ndax nit ki ku ne xam na ne jamono yi ñu toll bu ñëpp taxawee nit wala ne la ma jox la nangam wala jox la nangam te it xaalis ñu nga waxee ci alxuraan rek dégg nga
innama amwalukum wa awlaadukum fitna maanaam fitna boo dajeeg moom da nga koy moyu li nga koy moyee mooy maanaam lu ci dul sa wàll nga bañ koo jël xanaa bala ñuy tàggoo wax rek baat yi nga xam ne wala bu fekkee ne am na projet boo taxawal wala loo taxawal wala it looy dénkaane wala looy laamisoo rek nga dox ci bokk nit waaw ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di rafetlu jotaay bi ñaari mbir daal bi ci njëkk mooy soññu ñëpp ci jàngum alxuraanu karim rawatina ñi nga xam ne nekkuñu Sénégal ndax it bëri na ñoo xamante ne nii tey yàlla nettal ne leen ci alxuraan ni danaa leen indi sama kanam ëllëg yowmal xiyaam ni leen ci lu ngeen nekkoon lan moo tax topp leen ma lan moo tax nekk woo leen ci ak mbaax ñu ne dañoo nekkoon ci barab boo xam ne mbaax googu dafaa nekkul woon ñu daan ñu fay tënk yàlla dam leen di toon dafa leer ni leen amu leen lay ndax sama suuf si yaatuwul du taxu gàddaayu leen jëm feneen fu ngeen mën a toppee yàlla kon boo nekkee fii sax mu leer na la sax topp yàlla mënoo ko fee def jar na nga gàddaay dem loolu rek a jar a gàddaay te it njaboot gi nga fi yor ngay góorgóorlu sa kéem kàttan fexe di leen jàngal alxuraanu karim ak ci moyen boo mën a am muy jàng en ligne wala yóbbu leen ci daayira yi nga xam ne am na par dimanche wala samedi ngir ñu jàngi saa ñu amee feen ngay profité sa kéem kàttan ndax ñun ñëpp ay sàmm lañ te bu yowmal xiyaamee yàlla dina laaj noo sàmmee woon te kon yàlla na ci yow kon buñ la laajee nga mën a toon ne jàngaloon naa ko alxuraan jàngal ko diine benn baa ngi noonu ñaareel bi tamit mooy yéene bi ñu am ci taxawal ay daara ci dëkk yi nga xam ni dafa sori ay daara yu ñu jàng alxuraanu karim tàmbale nañ ci benn ca Njaayeen Kasaas ca Kaffrine tabax ko ci 1 mois 10 jours yàlla def mu daal di mat ndax lañ ca doon soxla bañ ko laajee rek ca saasa matul sax ñetti fan sénégalais yi jox ñu ko ba mu mat ñu daal ciy defar daara jooju incha allah loolu nag bëgg nañ cee def fukki daara yoo xam ne ñu ngi ko bëgg a def ca réew ma ci dëkk yoo xam ne leer nañ ñu ne digganteem ak daara mat na fukki kilomètre wala juróomi kilomètre nga xam ne xale yi duñu mën a am accès ci yooyu daara yooyu nag daara yoo xam ne kenn du ca fay ñun ñooy tabax daara ji indi sëriñ daara mu fay jàngal te kenn du fay liñ fay war a fayee am na jëmm joo xam ne moo ni dafa bëgg a def waqf lillahi waqf boo xam ne la fay génne ci daara yi la koy def di ca fay sëriñ daara yi kon daal yoon rek lañ doon soññee yàlla na yàlla def barke alhamdulilah kontaan nañ loolu jërëjëf macha allah jërëjëf yéen ñi doon seetaan jërëjëf mbokk yi ci message boobu lañ leen di lancer rek ngeen gis ko leen wax lu ko ci waay mën a dimbale ak foo ko mën a dugale ak foo ko mën a jaar ndax li tax mu jóg mooy alxuraan nag dara wecciwu ko dara yónni ko na alxuraan mi nga xam ne maanaam lépp lu waay laaj lépp lu waay bëgg booga da nga ko cay fekk ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne bu fekkoon dama leen di wax ngeen di liggéey ñu di leen fayu ma dem ne ngeen di jàngale ji alxuraan kon loolu lañ doon barkeel mu doonoon Albadri mi ñu dalaloon fii ci bis bi nga xam ne occasionnellement dafay ñëwoon rek par yàlla dugal daje yoon kon mbokk yi seetaan Touba Zingonia rajo TV ñu ngi leen di nuyu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. alhamdulilah.